waxtaan ci Africa Press 24 di ñu ko teewlu ci Dakar Instant mbégte la ñuy am saa yu ñu jàkkaarloo ak yéen ci suñu jotaay yu mel ni alors tey ñu ngi fi nga xam ne moom moo di APEXI daal di fiy seet si procureur bu riiru tribunal tey moom la ñu sekkal waxtaan ci yenn ci ay coow yoo xam ne ñu ngi koy jot a dégg ci seen association bi ñii naan ci biir riiru tribunal ñii naan ci biir ATPA ñu dégg président génn am ay mots yoo xam ne daf ko wax jëmale ko ci ñoom donc ñu bàyyi ko mu nuyu ak ñu ñuy seetaan ñu dugg ci waxtaan bi procureur ñu ngi lay nuyu la cher. waaw maa leen di ziar bu baax waa Africa di am mbégte di am contentement seen teewaay tey sama gox di la sant maa ne bu baax a baax di la remercier ñi nga àndal di nuyu askan wi di nuyu la population sénégalaise di nuyu képp koo xam ne mu ngi suivre Africa donc voilà man la procureur ko ni mu ko waxee ñu gën ma xam ci Adama Kane ñoom ñu wax Adam am naa mbégte loolu recevoir leen tey sama kër. d'accord nga wax ñu tuuti rek sa parcours laata ñu dugg ci waxtaan bi nga tënkal ñu rek kan mooy Adam Kane. waaw Adam de benn Baye Fall la muy dox rek maa ngi tàmbalee nag bu dee ci milieu art Pikine laa ko tàmbalee ci nawetaan yi nekkoon ak ndek Doudou Mbaye ak Assane Traoré dem fa ba yàlla def ma dem ba man duñ bàyyee man ma continuer donc nekk metteur en scène jógee Pikine après dem Parcelles. mu ñëwee Parcelles ci la recevoir badde bi muy ak tey nii xam nga mu ne woon Cambérène ma dem ba nekk seen metteur en scène noonu yàlla def nag bañ commencé génn ci télé yi lu ci mel ne YouTube naa ci yeneen série yu bari yoo xam ne def nañ ko am naa chance tamit tukki ci ay dëkk yu xaw a takku tuuti ci affaire scène yoroon nag académie bi ñuy wax ACPA muy association culturelle Parcelles Assainies environ ancien metteur en scène foofu laa nekk. d'accord alors dañuy daal dem directement droit au but ci coow li nga xam ne ñu ngi koy jot a dégg ci association bi yenn ci ki nga xam ne moom moo leen jiite woon mu génn jëmale ay kàddu ci yéen parce que instant bii nii da ngeen a âgé ngeen dem fal keneen ndax mën nga ñu dikkalaatal ci fee yi. waaw coow la du coow man dama naan sax du coow xëy na mbooloo bu ne boo gis bu ne ci àdduna léeg-léeg mu yëngu te it nit bu ñu la jiitee tamit dem ba nga xaw a néew say tànk ci bërëb ba. ñu la war a gis gisatuñu la am nañ droit ne mën nañ changer suñu président boo nekkee président association tamit duñ toogee tamit ba xëy na ña nga nekkal ñoom it am nañ droit xëy changer def AG def changer kii maanaam moo fi nekkoon donc waaw moo fi nekkoon mais après def nañ AG fal Moussa Diallo ba Moussa Diallo tamit moom ni mu démission actuellement nii boobu sucré muy président ACPA donc man dama naan du coow daal ñu doon ànd la dem nañ mëntuñoo ànd ñu tàqali ko. mais est-ce que tàqalikoo bi yoon la parce que nag quoi qu'on puisse dire président yaakaar naa yaa ngi fa woon ñeneen ak ñeneen ñoo ngi fa woon moom moo nekk membre fondateur bu mag a mag ci riiru tribunal à part moom yaa ci topp ak Moussa Diallo ainsi de suite lan moo tax bi ngeen def AG jéemu leen a dem ba këram ngeen waxtaan ak moom. waaw ndax dem nañu këram wala dem nañu këram yaakaar naa booy dem nañu këram. yaakaar naa nga ci am. booy dañoo dem sax këram maanaam sax Cambérène sax laay wax la ko parce que booy dañoo waroon dem këram mu di ñoo dem këram. ñu koy seet peut-être ñu ko gis peut-être mu toog lu yàgg ñëwul saal dégg naa sax ni Djiba moom waxoon na ko te defoon na bu gisee président dina na ko ñëwul ñu def AG war nañ ko AG ñëwul mbooloo bi woote AG xam nga maanaam AG c'est pas moi c'est pas lui c'est pas Moussa c'est pas kenn mbooloo bi mooy association parce que association boobu nga jiite te mbooloo bi mooy doole ñu def association ñu def changer président def ko Moussa Diallo te yaakaar ne association bu nekk am na at boo xam ne am nombre date boo xam ne boo ko defee war nañ mën a âgé mais malheureusement ñun suñu association amul woon date limite ne président fii ngay yem mais toute association chaque année dañuy renouveler bureau bi association yi gis àdduna yëpp boo nga xam ne am na récépissé am na NINEA chaque année dañoo war renouveler bureau bi ñu xool ñu bureau boobu toog def bilan ne lii laa liggéey def naa lii defuma lii ñu xool bu dee loolu ñoom ànd nañ ci ñu ànd ak yow continuer faraat la bu dee ànd ñu ci ñu changé mais association bu gis ci àdduna am na droit changer président chaque année. d'accord waaw. actuellement ci yan kayit ngeen di liggéeyee. kayitu ACPA la ñuy liggéeyee. ci ban tur la nekk. Moustapha Gaye moo na ci kayit bi. d'accord mais bi ñu defee AG tey ba léegi ñun changé guñu kayit bi mais li war a changer kayitu ACPA jaar nañ ko dox nañ ko lijjanti nañ ko mais Moustapha Gaye tey moo na ci kayit bi. Aada Amar bi nga xam ne sax mu ngi new fi mu ngi Japon mooy le secrétaire général ci kayit bi. As Mbuub mooy mi nga xam ne ñëwatul saal bàyyi na moom mooy trésorier ci kayit bi mais am nañ droit changer kayit te incha allah yaakaar naa dañ changer kayit bi parce que ñu ngi ci procédure bi ñu ngi ci yoon bi
waaw. kon seen festival yi ngeen doon def année yi ñu jàll yëpp ci turam ngeen doon fonctionner. non xam nga baax na bu ñuy wax ci turam parce que moom. ci turam laay wax. non non parce que turam moo ci non du turam xam nga turam déggoo ma la mbooloo la. mbooloo la maanaam tey boo defee AG. ñoom nekk ci pour nga am kayit boobu. ña nekk ci AG ba yëpp seen tur day nekk ci kayit bi. ñu def AG nombre yi nga xam ne ñoo présent ñu fal parce que lu mën a am mooy mbooloo bi mooy fal. mbooloo mooy fal amul benn président bu fal boppam mbooloo mooy fal te boo gisee loolu lépp am xëy dem nañ ci yàgg xam nga tamit njiit foog nga koy gis sa fit di dal njiit foog mu lay jege sa xel di dal man tey président dindi nañ ko ci posam mais n'empêche que lépp lu ñu war a liggéey maa moom ñu ngi koy liggéey ñu ngi am affinité yu baax ñu ngi seeq jàmm mais man moom indiwu ma woon ak pa te du moom moo may jëlee ak pa ña fa nekk ñëpp indiwul leen fa te du moom moo leen fay jëlee ñun indiwuñ ko fa lañ ko fekk fal ko moo nañ fal keneen ba fal moom lañ faloon te man damay gis na sax coow li nit ñi xëy na ñoo koy wax mais amul coow parce que même les liens ba tey ñu koy séq. mais yéen ñu mag ñi la mais xale yi ñoom am nañ problème Adam. non xale yi ban problème lañ am maanaam xale amuñ problème ñu ngi liggéey. ak moom waa xëy na ñoom la ak xale yi kon. moom la ak xale yi mais man Adam aw ma problème ak xale aw ma problème ak mag am problème ak kenn ak pas association la boo xam ne même metteur en scène bu liggéey jotee damay dem liggéey su ma di tribunal soxla damay dem te xam nga dafa am benn problème boo xam ne gars yi man damay gis ne peut-être manque de compréhension la wala xëy na tamit yàlla ma yàlla baal ci wax ne ñàkk a jàng la riir tribunal projet la bu fekk si ak pas xam nga ni sax dañuy juum leen naan waa riir tribunal xëy na ñun la moom lañ ko xamee mais yoo xam nga ne ACPA mooy troupe bi mooy association bi projet la bu fekk si ci biir ACPA moom donc projet bi tribunal projet la comme ni mu nekk yeneen projet yi Modou Khady ak Galadio joué nga ci projet la comme ni mu nekk yeneen projet yi man dem naa joué peut-être ci famille sénégalaise projet la bu ma dem joué ji tey tonton Tafa mu ngi Marodi boo moo si këram mu ngi Marodi kenn ay projet la mais n'empêche que ACPA mu ngi continuer di liggéey ñu ngi jàngal xale yi ñu ngi jàngalee théâtre ñu ngi def suñu académie ngi dox ba léegi ñu ngi def suñu festival ñu ngi doon scénique donc ACPA benn structure la buy liggéey. pourquoi quitter retiré bi ngeen ko retiré ci groupe bi sax autant ngeen tàgg ko te du moom kese ngeen retiré bari na ñoo xam ne man sax dañ ma retiré woon man. dañoo toog salle ñu ne képp koo xam ne toog nga lu mat 1 2 ba 3 mois ñëwatoo salle te kenn xamul ci loo nekk dañ lay retiré te loolu yaakaar naa logique na ndax booy liggéey ci bërëb. di fa ñëw chaque jour boo demee ba waratoo liggéey wala nga jàpp dama nga woote ne man kat lii moo ma téye dinaa toog nangami fan doot bu ma ñëw ñu xam ne lii moo la téye mais xamuñ ci loolu nekk kenn déglu ba pare di la gis yeneen i affaire ngay nekk yaa ngi dox see yitte te ñëwatoo saal dañ lay retiré groupe bi boo ñëwaatee saal ñu dugalaal ci groupe bi ba tey mooy dox ci saal bi. mais en tant que président yaakaar naa bu ngeen koy retiré te booba defagoo leen AG war ngeen ko mën a woo. mooy li yoon expliqué ko li tax ngeen retiré ko. mais defoo leen loolu. loolu mooy li yoon. waaw léegi defoo leen ko. loolu bu leen defoo leen ko man biñ ma retiré dama woote ma laajte ñu ne ma lii ak lii moo tax xam nga kilifa da ngay doxee di kilifa boo nekkee kilifa rek da ngay def yëfu kilifa. kon moom du kilifa. kan du kilifa. ankay kilifa la yow sax kilifa nga maanaam kilifa te boo yoree njaboot mu am lu mu def am nga droit woo sa waa njaboot lan moo tax ngeen def léegi sama xalaat laay wax de man tey boo ma defee dara ma gis ne nga romb nuyoo ma naa la maanaam moo tax nuyoo ma ndax man maay sa kilifa soo ne ma lii ak lii moo tax nuyu ma muy lu yenu maanaam man nag bu dul yenu maanaam la juum nga kat nii ak nii parce que kilifa ku jiitu ñu la sa taat bi rëy na mbooloo mu ne nag am na jàppal diw kon dafa mooy jàppal diw moom ba ci tribunal moom la loolu yàlla moo ko may te noonu dafa ñun day liggéey sans ñun day liggéey moom dañuy liggéey sans moom dañuy liggéey mais ba tey ñun ñu ngi liggéey man maa ngi ci ACPA maa ngi ci tribunal bëgg dem laan jël yóbbu leen ba Kaolack ñu tourné ma examen sax def nañ presque une semaine. examen sax bëgg dem benn série bi ñu doon tourné Kaolack yàggul. ñoo ko commencé ñoo ko jeexalandoo maa ngi su démb lañ dégg téléphone kon ñun suñu lien yàquwul mais léegi liggéey la rek mbooloo bi nag du Adam mooy décidé mbooloo lañ am xale yi luñ tuuti mbooloo lañ. d'accord coowal xaalis bi lan la. ban xaalis. parce que dégg nañ ñu ne am na benn xaalis boo xam ne dañu ko retiré ci moment bi ngeen di def ay événement alors que ngeen waxoon ko da ngeen koy delloowaat te delloowaatoo leen xaalis bi. xaalis.
mais xaalis bi bu nekkee ci keesu association ACPA xaalis bi ñuy wax ni yaakaar naa première saison bi la parce que première édition festival la fi tonton Tafa nekkoon su ma juumul moom ma ko fekkee ñu dem retiré xaalis banque biñ paree ñu jël suñu Omar Sarr lañ fal trésorier ñu jox ko xaalis bi xaalis boobu moom lañ defee deuxième festival bi am ci bénéfice xaalis boobu moom lañ defee troisième festival am ci bénéfice xaalis boobu ba tey mu ngi ci Omar Sarr. na moo tax delluwaatoo leen ko. ci kees gi. non mais mu nekk ci Omar Sarr bu ñu ko soxlaa dañu koy jël mu nekk ci kees bu ñu ko soxlaa dañu ko ñu delloo kan tonton Tafa. non ci compte bi quoi. xaalis bi ñu jot mu ngi dugg ci compte bi. mi ngi dem ci compte bi mu ngi dugg ci compte bi. moom mi ngi koy yëg. kan mu ngi koy yëg. non nekkatul président association ACPA. d'accord. nekkatul président action ACPA. pour vous dire vraiment ne maanaam ñun bu ñu toogee ñun duñu wax ci ACPA man ak ñoom déedéet. mais nan lay demee ci compte bi te moom pour ñu récupérer ko neen dafa déplacé woon dafa mu dem. waaw loolu bu njëkk bi la. mais xam nga bi ñu defaatee AG. ba changé kayit bi. Moussa Diallo dafa nekk président te instant kayit ACPA yi ñuy wax ni Moussa Diallo moo ci ne. Moussa Diallo la parce que bu njëkk bi. kayit yooyu génn na ba ñu dem changé compte bi. changé nañ compte bi changé carte bi. parce que carte bu njëkk bi tonton Tafa la woon en tant que président man en tant que secrétaire général Omar Sarr en tant que trésorier ñun ñett ñaar bu demee rek am nga droit ubbi compte bi. léegi première année bi ñuy dem dañ ne président ñëw boobu bi ñu ñëwee am na fa coow ak benn boy bu ñu wax Jiba coow lañ fa ñoom ñaar ba tonton Tafa nañ delloo xaalis bi mënutul woon nekk sa génn nañ ko ba pare. année bi ci topp fekk na Moussa Diallo nekk président tey boo demee Pamekas Moussa Diallo moo fa nekk Omar Sarr ak Adama Kane man noonu na ci carte bi kon est-ce que waroon mëntuñ ko rendre compte parce que Moussa Diallo moo fa newoon président actuellement nii booba mooy président mais turam nekkul ci kayit yi moo tax amagul droit kayit fotoom Moussa moo démissionné loolu moom la concerné nag wax dëgg yàlla loolu moom la concerné. su ma déggee say kàddu moom ni muy mer di wax ne kii tamit. moom ngeen di utiliser dootu nañ ci liggéeyati c'est la dernière fois donc moom xamu woon ni changé ngeen tur. changé nañ tur parce que tamit boo saa defee AG da ngay dem préfecture mu defaral la kayit ñu def assemblée bi def AG bi Moussa Diallo mooy président ACPA actuellement ci kayit. est-ce que comprendre nañ moo tax ñu am droit jëli xaalis ànd ak Moussa Diallo di jëli xaalis ba ni muy bàyyee. ba ni muy bàyyee ñu nag Moussa Diallo yoo jëleen doo xaalis moom bi ñu koy woo nekk foo ñu retiré mu ci tonton Tafa ay 3 fois 4 fois parce que boobu mënuñu woon jël xaalis sans moom jour ñëwee lañ dem mais mooy li may wax rek ñun ñëpp ñoo far mais problème bi mooy léeg-léeg nañuy jéggale tey baalante mooy ni ma koy wax ku jiitu ñu la sa taal bi dafa tey nit nañuy bàyyi yenn wax yi ñun ñoo far parce que tey tonton Tafa xale yi ay doom lañ man tonton Tafa sama grand la ku ma jox cër la moom it ku ma jox cër la ku am cër la ci nit tamit mais détails yu ndaw yooyu ñuy booy lépp nañ ko waxtaanee rek nañ ko waxtaanee mu gën a rafet ndax ñun pare nañu loolu ñun amul problème. waaw est-ce que tey man sama xalaat doo leen jël xale yi ngeen ànd ak ñoom dem ba ci tonton Tafa ngeen ñi xam ne dañoo mer ñëpp ñu toog ak moom jéggal ko comme que mooy mag xam nga même boo leen ko palaatu sax affaire yi ba tax quoi mu bañ a. est-ce que moom waaw loolu man yaakaar naa ne xale yi bañ amuñ problème boobu xale yi amuñ problème boobu de booy yi amuñ benn problème tonton Tafa it amul problème tonton Tafa amul problème booy amuñ problème mooy li ngay wax rek lépp loo gis même boo ma loolu lépp ne nañ ko waxtaanee rek même festival bi keroog sax kàddu yooyu la génn nañ ko waxtaanee ñi dem ak ñi demoon nag ñi bàyyi ñëpp nañ ñëwaat ACPA famille la ñun famille lañ mais it dama bëgg ne toujours rek ñun même bu xale bañee na mag jégale mag moom ëpp xel kilifa nga boo nekkee papa yi mbooloo il faut ngay baale di jéggale léeg-léeg sax ñu def la naqari nga sëgg loolu mooy àdduna mais booy yaakaar ne amuñ benn problème tey booy tamit xëy na peut-être ils ont am na ñoom xëy na lu ne seen biir xol loo xam ne peut-être waxuñu ko am na peut-être lu ñu denc loo xam ne waxuñu ko waxtaan rek moo ko mën a xamee xam nga tey ñu bëri ngi réer mbir ci programme ci problème mu kayit yi rek ñu bëri ngi ciy réer mbir wax dëgg yàlla bu ñu demee nag tey ba association bi am kayit jëmmi Moussa Diallo ak tonton Tafa ñun ñi ñoo ko dox ñu am kayit mais association du benn nit moomu ko dañ laa fal mais tey bu ñu demee tey nag ba mbooloo ma sentir tuñ ne Adam mii kat moom doyatuñu am nañ droit changer ko njiitu réew sax dañ koy changer mais na rafet rek. mais grand xam nga mu jaaxal. yéen seen biir wax
muy yow muy Tonton Tafa da ngeen wax ni doo leen toogee sax doo leen waxtaan ci affaire association bi. mais pourquoi yéen ñi nga xam ne yéenay mag doo leen toog ngeen osé ku nekk jàkkaarloo sa morom ngeen waxtaan pour mën a delloowaat affaire yëpp mu nekkaat ci jàmm ngeen dundaat ci jàmm comme famille ngeen. waaw mais xam nga jéem nañ ko man jéem naa ko mais Tonton Tafa bu toogoon fii dama koy wax moom booy wax ci loolu sax maanaam léegi day am peut-être niveau bi muy waxee te man bëgguma ñuy wax léegi ba mu tàng comprendre day am niveau bi muy waxee te man bëgguma leen ñuy wax ba mu tàng bu n'empêche que maanaam boo déggee duñ ci waxtaanee maanaam parce que Tonton Tafa suñu festival bii rek toog na yaa mu ne seen festival bi léegi mu ñëw mu ne ko waa léegi mu ñëw xam nga kon mu ngi waxtaanee ak Pa kañ la ma ne ko tel jour la ba ma koy toonaan ko doo ñëw mu ne ma ñëwuma loolu maa ngi moom la jaay da nga war a ñëw ma ne ko da nga war a ñëw nag da nga war a ñëw loolu maa ngi moom la ñu ka fa waxtaan ci ñu dem mais problème bi ñun peut-être ñun suñu biir ay détails la rek pour man quoi ay détails la rek fii amul benn mbooloo bu yënguwul dañ ko defaraat. d'accord ngeen leen koy defaraat donc festival bi passé kii moo nekkoon président Moussa. mu tëb tëb toog bii passé nii mu tëb tëb toog. nga ni xamoo lan moo tax mu démissionné da nga nekk njiit comme moom. waaw moom am na ay raison. am na ay raison. léegi maa bëgg non ba ma bëgg ni nga ñëwee laaj ma ko ni nga dem laaj ko noonu moom am na ay raison. moom am na ay raison dama laaj ko noonu. mais en tout cas li mën a xam daal mooy ak Pa association ñu ngi dox ñu ngi liggéey. kayit yi Sange Moussa Diallo mu doon président defaat nañ AG te incha allahu dina lijjantiwaat kayit ba Bomba bi nga xam ne mooy président nekkaat ci kayit yi. falaat ngeen boobu Bomba mooy président intérimaire xam nga lu tax intérim parce que moo ne woon vice président su président ayee vice président mooy ñëw moo nekk comme président association ak Pa ba keroog ñu defaat AG. waaw boobu sucré. boobu sucré te moom mi ngi ciy dox di ci wax. mi ngi ciy dox mi ngi def yëfu président mi ngi def yëfu président comme li tax ngeen fool li kële. non maanaam. waaw boobu mi ngi def yëfu président. mu ngi doxal mu ngi waxal. Moussa def yëfu président. Moussa da ko daan def mais après génn naa xam nga raison moo tax mu bàyyi ko. xale yi ñoo ko dégg naa xale yi ñoo am lu ñu ko wax audio yi fuité na fu nekk. ah da nga ko dégg yow. man jot naa ci audio yi. lu ñu wax ci audio bi. ah mais loolu du ma ko wax xëy na peut-être yéen ñi nekk seen biir war ngeen ko mën a xam. ah wax dëgg en tout cas daal audio yi moom wax nañ ko ci moom c'est du n'importe comment fa dëgg yàlla. ci audio yi waaw. waaw lan lañ ko wax ak lan lañ ko waral moom wax war mën a gedd xam nga tey mbooloo. ah dafa gedd. ah yow ku gedd loolu laa ko mën a tuddee ah jékki-jékki bàyyi ba mu gedd la jékki-jékki bàyyi gedd la wax dëgg yàlla te man raison yi tax mu bàyyi bu doon man du ma bàyyi. wax ñu ko expliqué ñu non dama nga laaj ko du ma ko wax. non wax raison. non moo am ay raison bàyyi. da ngay dem laaj ko Moussa la moo tax nga bàyyi xam nga li nga ma laaj. Moussa dafa démissionné groupe bi. quitté boppam. quitté woo ma téléphone dama bàyyi naa. mais li gënoon rafet mooy même bu nekkee njiit booy bàyyi fi ñu la falee woon ñëwaatal taxaw foofu ne ah gars yi man dama ngeen joxoon lii ngeen ma wax moom naqari lii laa dégg moom naqari kon damay démissionné man est-ce que rafetul. d'accord loolu gën a rafet explication ñun jot a dégg. comme par rapport ak li dool Ox moom moo dal Moussa toujours xale yi la Ox xale yi lay kaas Moussa xale yi la kaas est-ce que tamit yow doo jéem a recadrer waat sa njaboot nga wax ak ñoom. sama njaboot mais man xam nga man yàgg naa fekk ñoom mais man xale yi peut-être ñoom loolu ñuy dégg ci xale yi bay bàyyi maa ngi koy dégg te bàyyi ma mais xale yi lu mën a am ak lu ñu mën a wax rek pour ak Pa avancer la loolu moo am te ñu ngi liggéey pour ak Pa avancer ndax ak Pa tey bu ñu demee ba àdduna yëpp xam ak Pa waxuma ritum naan la ak Pa xale yi tax ndax ñu ngi wër les 14 régions Sénégal ci festival yi ñuy wax association culturelle Parcelles Assainies environ ma dem dañuy dem ma ñàkk dem dañuy dem tey may waxe yow ni booy ñu ngi festival Fass Boy xaaj nañ groupe ñu ngi festival Fass Boy non ci li nga yaakaar amul festival bu am Sénégal boo xoolee sa festival bi passé nga xam ni faay am na faay ci côté décoration communication invitation koom-koom bi ngeen daan am et tout parce que tamit ñi fa ñëw ñëpp def nañu remarqué ne Ox nekk fi Moussa Diallo nekk fi mais daaw Moussa Diallo nekk fa woon léegi daaw Ox nekk fa woon ba pour ma di ma wax benn affaire tey 4 ans lañ def festival 4 ans festival bi ñett ñi ñoo koy doxal Djiba Bomba Sucré Omar Sarr ak man ak El Hadj Ndiouga Cissé ak xale yi ñooy dem ñooy déposé ci ministère yi ñooy dem ci kilifa yi musuñ def ak Pa festival ba Moussa Diallo wala boobu wala Moussa même fii Ox su nekkee ànd ak ñun dem yóbbu kayit ñun ñoo doon lijjanti lépp man maa koy bind boobu moo koy bind. Moussa amu leen woon njëriñ amalu leen woon njëriñ. amaluñ njëriñ ci. non je demande question la rek parce que da nga ni musuñu ci sonn quoi moo tax ma wax la loolu. maanaam ñun musuñu ànd ak ñoom dem dox def benn recherche dem ci président dem ci ministre man li ma ànd ñoom musuñu ànd ak ñun dem ci benn ministère.
Baye Ox waxul lool de. ci festival bi. Ox waxul lool. ci festival bi. festival 4 ans yi ñu def yëpp. waaw musuñ ànd ak ñun dem ci ministère wala ñu déposé kayit. ñoom ñaar Moussa Diallo kii mooy dem Omar Sarr Djiba bonbon ak man wala léeg-léeg El Hadj ak xale yi. musul dem. musul ànd ak ñun ci festival ACPA. mais daan na leen lijjantil ay affaire moom. Ay relation. waaw. ay rela musul am. Moussa Diallo mën naa wax. Ox relation nii pour ACPA festival bi nii. xëy na mën na leen beneen relation mais ci festival ACPA 4 ans yi am. billahi wallahi Ox musu si ànd ak ñun. Moussa Diallo ànd na ñoom dem bi ñu fi nekkee daaw président. dem pour parce que première année bi li gën a garaaw première année bi. bi ñu ne festival ba di leen décorer maa ne fa la fekk. dañoo voyage lañ jógee nekkuñ fi woon. Diourbel lañ jógee ñëw. deuxième année bi ñoo ko doxaat troisième année bi ñoo ko doxaat quatrième année bi ñoo ko doxaat. xëy nag bu dee ay audiovisuel ay vidéo ñoom kay daan nañ ko dox kaay leen tourné. mais ci festival ACPA ñu def première édition deuxième édition invité région yëpp. billahi fi ñu dugg ci bureau kilifa ñun ñeent ñi ñoo fa dugg. mais moom nee na d'après que yéen ni ngeen dundee ak moom incha allah année bii di ñëw du ngeen utiliser ay kayitam sinon mu yóbbu leen ci yoon. non moom instant yii moom ñu wax dëgg yàlla maa ngi moom waxtaanaguñ ci domaine boobu noonu wax dëgg yàlla. maa xam ne waxtaanaguñ domaine yooyu. mooy bu ñu demee ci yoon. bu ñu demee ci yoon. jamono ji ñu teg kayit yi Moussa Diallo mooy président. ngeen demee ci yoon. tey pare nga pour dem ci yoon. dem ci daa ñaan ma yàlla dem ci yoon pour la. pour la ñu dem ci yoon est-ce que jar na dem ci yoon. non mais parce que bu fekkee ni Kédougou turam new gi moom dina yóbbu ci yoon parce que Kédougou rek turam rek moo nekkoon. ak cachet bi muy wax cachet bi quoi. cachet bi changé nañ ko bu yàgg. numéro Moussa Diallo moo na ci cachet président. kon maanaam festival yi mu xalaat ni yéen turam ngeen ko doon defee. kon billaay mosuñ ko defee turam. mais première année bi moo doon président. première année bi ñàkk communication moo am. les gens ne comprennent pas. te et puis li nga wax ni lu raisonnable la parce que âge bu ñu wootee âge ñëwoo am na association am na droit. bu la woowee benn yoon ñaari yoon ñetti yoon ñëw l'association a droit d'appeler de faire une def benn AG. su gars yi nanguwul yow da ngay dem préfecture mooy diriger le préfet même mooy diriger association boobu. ñu def AG bi. te le préfet diriger na leen. préfet dirigé wul dama ne suñu demee ba mu coowal ba mu nar a am coow préfet ngay dem préfet ne AG leen mais ñu amul coow parce que ñëwul ñu def AG. waaw parce que moom nee na ñëwul moom. ñëwul ñu def AG. ñëwul mais yéen ni ngeen ko sart yi ngeen ko tegal moo tax ñëwul. yan sart lañ ko tegal ñëwul dañuy def te moom nee na kenn du ko conditionné. ah mais mbooloo nag boo ci nekkee nag foog ñu ne la ñëwal boo ñëwul dañuy def nag nga ñëwoon dëgg nag maa ne. mbooloo maanaam il faut ngeen xam ne association mbooloo bi mooy doole bi. xale yi ñuy wax duñ xale yi ay mag lañ def nañ plus de 10 ans te jàng nañ. su la woowee benn yoon ñaari yoon ñetti yoon ñëwoo ñoom am nañ droit teg même su ma waxul waaw kenn waxul waaw ñoom booy am nañ droit parce que ñoom ñooy membre de l'association ñoom ñooy fal ñooy folli. Tonton Tafa bu waxtaanoon ak man du wax lii su waxtaanoon ak man du wax lii parce que il n'a pas compris te Moussa Diallo war na ko expliquer nag. mooy manque de communication bi am suñu diggante. kon amul coow mais. amul coow manque de communication moo am. peut-être mën naa nangu na ñun ñett waaw xam nga peut-être xam nga taxaw nu ñàkk Jean sax mi nga doon wax rek ñu génn ci groupe bi mu bàyyi moom. waaye ñun ñëpp a bàyyi kon. ñëpp bàyyiwuñ de man maa ngi fa boobu maa ngi fa ak xale yi ñooy mbooloo bi rek est-ce que xale yi toogal seen kër man ma toog groupe bi dina dox est-ce que su ma dem man kese xale yi toog groupe bi dina dox maanaam ci xale yi nga bokkoon dina ko fàtte. ah ba comme ñoom li leen daal moo ma daal man. da ngaa toog ay weer ñëwoon ñu retiré la waaw loolu logique loolu sart yi ñuy doxee la ñun suñu association bu am na règlement intérieur association bu am na règlement intérieur te léegi boo fa duggee ak ACPA carte de membre moo lay dugal booy jënd dañ ba pare ñu joxe règlement intérieur. d'accord ñu jeexale ko ak série bi ñu gis muy daw actuellement Riidu Tribunal. ñu gis ngeen jël yeneen tet jëloo leen booy toujours ci noonu ngeen di xuloo ak booy. waaw léegi booy tamit foofu ñoom dama leen a xaw a condamné tuuti. nga xaw a mere booy. mere non waxuma mere de condamné au début. mais après j'ai compris parce que bi ñu ma waxee seen raison parce que mënoon nekk ñoom am nañ droit boobu de mënoon nekk ci affaire di ko def ay at ci gis sa bopp maanaam loolu tax nga toog loolu tax nga bàyyi Riidu Tribunal ñun ñëpp ñu ngi ci voilà soo nekkee ci dara nag grand gis toog ci sa bopp am nga droit ne maa bañ booy fa lañ toll ñoom booy fa lañ toll et puis pourtant bu doon am na coow ak Riidu Tribunal pourtant fan fa laay tourné te booy maa ngi dirigé ngoon mais amuñ benn problème
mooy manque de communication bi ma lay wax ba tey rek man booy je communique ak ñoom man booy mere woon nañ ma mais dañoo toog waxtaan te biñ ma meree amoon nañu raison parce que dañoo jékki-jékki gis naa daw te ñoom ñoo ko doon tourné Adam nu mu demee nii man leen def leen naan kat nii ak nii ak nii ak nii la demee ñu comprendre. kan moo décroché marché boobu. Moussa Diallo moo ko décroché ak Ox. d'accord bi mu koy décroché boobu fekk na ñu nekk ak jàmm ak booy. non non boobu fekk na ñu tàggoo fekk nekk association bi léegi leneen li mooy tribunal bi ngeen di gis tribunal réew bi ngeen di gis nii. dafa am lu ci am. mooy à part man tonton Tafa Jean Michel ak Ox ak Bonbon ña fa nekk ñëpp indi wuñ leen fa. mais moom nee na moo leen indi. moo indi ñan. président moo tànn ay booyam indi leen. booyam ñan ña fa nekk ñëpp ci avocat yi quoi ay intellectuel ñoo fay daal instant. waaw indi na ay nit loolu moom la ay intellectuel ñoo fay daal loolu moom indi na ay nit mais dama ne ñun engagé wuñ leen joxuñ leen passe xamuñu leen indi ñun dañ ñoo engagé comme ñoom niñ leen engagé. ok. gis dégg nga ñun man dañ ma engagé ci tribunal boobu comme ñoom liñ engagé ñooñu toog foofu ci banc bi xamuñ leen indi wuñ leen man de xaw ma leen. projet SD Pro la. SD Pro moo am projet ne damaa bëgg riiru tribunal ngeen ñu joué ma ñoom ñu expliqué seeni raison lii ñu ne léegi yéen ñeent ñu lañ mën a engagé mais mënuñ fay keneen mais yéen ñeent peut-être mën nañ leen fay ñuy siraan ñu ne ñoom dinañ indi seen i nit lii lañ ma wax man xam nga man signé moo contrat man loolu lañ ma wax man xam nga lu ma seq nii dem liggéey ñu fay ma mu ñibbisi. mais la moo tax delluwaatu leen TFM. te bon gars yi ñu ko doon lijjanti mais nag wax dëgg yàlla après comprendre lu tax dem maa ngi dégg tamit bon mais nag ñu ngi am nee na ñu ngi lijjanti tamit faneen ay yeneen télé mais xam nga man du ma lijjanti man yoo xam nga man damay toog ñu woo man damay woo rek ñoom projet ñu doon demal. mais TFM dawal ngeen fa benn 1 mois bu dëgër ci koor gi koor la woon waaw loolu koor la woon door nañ ko fa yaakaar naa boobu Ox moo ko décroché woon waaw yaakaar naa moo ko décroché boobu coowal xaalis tamit boobu amoon na coowal xaalis ki ak booy yëpp loolu amoon na coowal xaalis leen jëlee TFM fan TFM bële non ñun nag grand yi ñun suñu mbooloo amoon na problème xaalis seen biir moo amoon problème am na boo yoo xam ne ba tey ñu ngi wax ne fayuñu leen te foofu dafa amoon salaire dafa amoon amoon na la fa génn de est-ce que yooyu yëpp indiwul tey coow li ba li yëpp am 2S tamit fexewaatoo leen pour duggaat non instant bi RTS la ñuy lijjanti RTS ngeen di lijjanti moom ñoom la ñuy lijjanti pour dem incha allah mais mi ngi pare pour woo ci booy yi wala mook booy yi moom man loolu c'est pas booy sax nee nañ bu ñu leen wooyee dematul bu ñu leen fayul booy nee na ñoom bu ñu tolatee rob wala ñu joué rythme dañ leen di fay te am nañ raison am nañ ci raison te leer na ma ne bu ñu woon booy nee nañ cachet bu dëgër a ngi nii booy dem joué parce que booy tamit jàng nañ métier bi te xaalis lañ ci toll nañ fa am lañ ci lekk xaalis bu ñu woon booy fay lañ xaalis booy dem joué. mais donc loolu tamit foogoo ni ca début ba la parce que yéen tamit da ngeen daa dem ay festival bu ngeen di dem booy yi ñoom ñooy répété ñooy def lépp mais bu ngeen di dem da ngeen di tànn ay yeneen éléments yóbbu leen festival fay leen ngeen bàyyi fi ñu ko jàng. ñu fay leen. non man nag gis nga jël nit yóbbu nit jël nit man du ma fay man dañ may fay. mais ku ci mel ni Prési ak Moussa parce que ñoom ñooy lijjanti affaire yi. waaw ñoom ñooy gisee business xam nga tey dafa am loo xam ne ci business nga business la. business la mais booy business tamit na nga nekkal boole leen ci. bu leen neexee yóbbu lu leen neex mais tamit li gën a rafet mooy ña nga nekkaloon ba dara dul dara nga leen di gestu loolu dafa rafet te loolu day frustré nit ñi booy dañoo frustré wu. frustration dafa am ci diggante booy yi te tamit da nga leen di comprendre léeg-léeg parce que yow maa ne li may wax ni yaa ma gën a xam nekk nga fa yuuxu nga kaas nga mais am na loo xam ne ba nga demee ndaa bu fees tuuru mais yow miy njiit tamit yaa mën a di contrôler maag booy ñaata at maa ne mosuñu am problème maag yow man mosuma am problème ak booy yi mosuma am problème ak booy du ma am problème ak grand mais booy dañ may mere wax ma ko waxtaan maag ñoom comme ay morom man nangu mais njiit boo nekkee njiit il faut ngay nangu di dégg lu la neex ak lu la naqari soo gisee lu la naqari nga ñëw taxaw fañ la tagal nga ne yéen lan moo xew parce que ay njaboot lañ ñu waxtaanee ko buñ jëree ñu dóorante xeex mattante après bu ñu génnee àndaat. d'accord alors lan mooy projet yi. waaw projet yi maa ngi ñu ngi waaj ak Pa ci boppam ñu ngi waaj benn projet ñu war a def grand théâtre bientôt incha allah benn création bu ñu fa war a joué ji
création bu tudd Lawbe yi Géwél yi ak Pa moo ko war a def ñu ngi dugg ci répétition yi déposé nañ fépp fu ñu war a déposé kayit pour dem defi création boobu Grand Théâtre sama projet personnel maa ngi waajal benn série boo xam ne Kaolack lañ ko tourné bon yàlla def na ni sama loxo la ak ñeneen ak gars yi ci jàpp ay soit benn troupe bu nekkoon Kaolack samay rakk boobu léegi mu génn incha allah ñu ngi lijjanti ba xam dina mu ngi daw Kaolack en même temps mu daw suñu yëf di waaye tamit projet personnel mooy benn ngan di spectacle 1h30 lay duré bu mu war a def ak benn grand écrivain bu ñu wax ënd mu ngi tudd Humanité bientôt lay daw bientôt la war a daw Grand Théâtre mu nekk affaire boo xam ne maa ngi ñaan Sénégal yëpp xaar ko ndax day wax ci àdduna ci nit ak ba ci yàlla dund nit ci biir suuf donc ñu ngi ci yooyu daal di naan yàlla gars yi sàkk ñaan fi muy mujjee tamit mooy ñu xam ne ak Pa famille la làmmiñ ak bañ ñoo dëkk te dañuy matante grand yi dañ jégal booy xam ne ñi seen kilifa la ñu àndaat liggéey mais li leer ma wax ko te mujj mooy ak Pa avec ou sans personne ñun dañuy liggéey xanaa man ak Pa bi ñu demee ba ñëpp toog na ñëwatuñ ma xam ne bu ma demee saal ba day vide ci laay bàyyi mais même ma fekkee benn nit dinaa répété te wax dëgg yàlla sama booy ak Pa na encouragé leen parce que ñuy góorgóorlu ñuy liggéey ñoom li leen yor mooy scène bi du ay télé scène bi ñoom scène bi def spectacle sur scène te ñu ngi liggéey te tey ku ñëw saal xam ne ñu ngi liggéey am na bon comportement yu baax te noo dafaa nag vraiment di ko wax mu bàyyi mu sedd ñu jéggale ndax kilifa la mu ngi ci yoonam ñu nit moom xale yi ci yoon moom xale yi day dem sans xale yi day dem kilifa la nga xam ne kilifa la tey jéggale di jëlale waaw di nuyu ñëpp waaw maa ngi remercier ñëpp di remercier seen teewaay ci leeral yi am tamit waaw ndax mu gën a leer ci bopp nit ñi ñu comprendre ne nii la demee ak Pa amuñ benn problème ñu ngi liggéey benn bi mooy di leen remercier ci seen teewaay yi ñu permettre tamit aussi ñu mën a leeral askan bi comprendre yow di am mbégte yow di la gis bés bu ne donc ba ngay tout tànk ba léegi maag yow donc di remercier sama gaay di nuyu ñëpp di wax ne askan wi voilà seen xarit seen artiste procureur moo nekkoon ak yéen ñu ngi joxante rendez-vous kon beneen yoon inchallah merci à vous yéen ñu doon seetaan ci Africa Press 24 di ñu ko seet da nga am problème ci sa biir néegu sëy moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu seen gam kàttan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu nga di jàkkoonteel ci seen néegu sëy ku bëgg ci gam kàttan boobu da ngay woote ci 77 490 09 20 ak seen gam kàttan jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.